waaw dugg si nañ Touba gis nga tableau bii nag annoncé na la doo daan mi ngi si kanam doo daan baa ngi nii waaw donc am na tableau bu ko annoncé tableau bii tamit annoncé na yoon yi fu mu jëm Daaru Musti Touba Fall aéroport Diourbel ah ñu ngi dugg si Touba nag kon nag panneau bi mooy céder le passage daanaka sama mbokk Touba yi nga xam ne nii bu ñëwee fii même fii dessiné wuñ fi dara mais tamit dañu war a xam ne dañu war a céder le passage léegi nga wër rond point bi daa nga bu dee da ngay génn da ngay signaler doo ko génn waaye nag si panneau yi si rond point yi sorti rond point yi dafa waroon am ay panneau indication comme panneau bii nii waaw mais dafa waroon gën a jege pour kuy génn mun ko teel a gis fii nii ay baabaal yooyu ay tubaab lañu ñoo dindi seen kii ay tant so nga bàyyi ba yegg Touba xasida yi di jeex ah biir Touba wa ngoog de mu ne ko tali bi nag moom am na lu ko séparé xanaa bind bee dañ rek waaw panneau yi nag gisaguma fi panneau yu bëri waaye entrée bi moom am na tuuti panneau naa waa commune bi moom war nañ góorgóorlu def si ay limitation de vitesse ay kii quoi jéggikaayu tali mooy passage piéton yi def si ay zebra bat waaw ñoo oto bii nii oto bii dajeeg man dafa war a taxaw parce que moom danger bi si kanamam la nekk man maa war a jàll gis nga moom tamit ku mun dawal la ndax mi ngi signalé aussi waaw ndax signalé bu fekkee da ngaa taxaw booy double da nga war a signalé waaw comme nii ñun dañu war a taxaw ndax danger dafa nekk si ñun mais moom it dafa war a taxaw parce que danger dafa nekk si moom mais comme moom mun na jàll waaw daanaka dawal bi nii la rek day signalé boo taxawee bu fekkee danger dafa nekk si yow oto gaara sa kanam yow da ngay perte priorité genre tali yu ndaw yi nii da ngay perte priorité waaw dawalu biir Touba la nag ko def suuti vidéo pour wane Touba waaw ah fii de mooy Afrique gars yi dañuy lang emprunté yi ñëpp taxaw ci marché bi double comme moom ah waa Touba sama mbokk Touba yi ziar naa leen nag jumaa ja lañ jëm jumaa ju mag waaw nag su ne nii panneau vitesse laa fi gisul boobu ba léegi panneau vitesse daal laa fi gisul boobu ba léegi waaw fere bi nag fi muy war a dawal foofu rek la war a dawal parce que amul place zéro te fii pour trottoir yi la pour trottoir la pour nit ñi dox la waaw xam nga nag léegi fii bu fi nit dawee yenn vitesse moom amul luñ koy sanctionné parce que kenn tegu fi tableau boo xam ne moom dañ ko war a wax ne vitesse 50 nga war a daw mais genre koñ yi 50 lañ fa war a def 50 ak 30 waaw gis nga kii génnam bi bu ñu ralentir woon dañuy daje dañ mujj ralentir pour ñu bañ a daje parce que mais moom amul priorité tari yaa ngoog gis nga doo daan bi ñoom def nañ seen annonce doo daan à leur manière doo daan baa ngi noonu waaw mi ngi nii daal xam naa daal li ma si yokk daal li ñu war a def rek mooy def si ay panneau signalisation danger ak panneau signalisation kilomètres yi ñaata kilomètres nga war a daw ak passage piéton
parce que tableau bi tamit waaw xam naa mairie bi ñoo si war a liggéey génn jéem a dindi suuf si ba pare tracé waat tali bi nga xam ne am na ligne bu leen di séparé lañ muy nekk si digg bi loolu daal moo fi manqué mais ah ñëpp a bokk tali bi sareet yi dañoo bokk si tali bi ndax ñoom amuñu feneen si tali bi waaw doo daana ngoog def naan daal naan kon daal li ma indi woon bëriwut ay 5000 vidéo la di leen ziar waaw di wax ne gis nga ah si de mooy Afrique mi ngi signalé pour jàdd xam nga fii nii tali bu bëri suuf bi waroon nañ ko bale tracé ko defaraat ko ba mu leer surtout croisement yi ku si nekk xam fi nga war a traversé waaye nag ñi fi dëkk miin nañ ko xam naa ne du doon problème waaw loolu daal laa leen indi woon comme ba ma nekkee fële di daan def vidéo it bu ma ñëwee fii di def ay vidéo rek xam naa vidéo yi moom mooy gën a arrangé ñu bëri ndax ñi may suivre ñu si bëri tamit fii lañ nekk Sénégal gii lañ nekk wala ñi nekk am na ñu si bëri ñu nekk Touba it waaw kon daal fii laay daggee vidéo bi bu ma gisaatee leneen lu ma war a def vidéo rek comme d'habitude di ziar yi ñëpp jaa ngeen def